Salam alaikum, yen ni sa fote tamo korat kama TV dal len ak jam ci revue de l'actualité tay lundi 9 mai 2022 li gëna fess ci actualité sénégalaise bokku na ci élection législative ñu deugmal ci 31 juillet 2022 ak dépôt de candidature yi nga xamni demb la doon tej ñu némé ci ku ay surprise yu bëri yo xamni yaakar na ni askan weekend yaakar ko lu ke melni alliance bi nga xamni mom la wa yewi askan wi def ak li coalition walu sénégal ci li nga xamni moy yenn département yi pour meuna gëna samp sen doolé pour meuna def face ak ki di coalition benno bokk yaakar bi nga xamni mo nek ci pouvoir bi ci fusion bobu nonu gis nañ ci ay réaction yu bari mais liñ ci meuna japp dal moy affaire yi dañ ko def dans la discrétion ba nga xamni ci dernière minute ñu soga publier li nga xamni moy di information bi té ki ñu wax ni mom mo nek principal acteur bi moy ki di Déthié Fall mom mo théoriser lol mom moko dox mom moko wax ba mbiri soti waye nak est-ce que coalition bobu non dina meuna fexé ba conquérir li nga xamni moy assemblée bi avec la majorité pour imposer une cohabitation pour la première fois au Sénégal ba waye tamit ba tay ci liste yoy nonou gis nañ ni Ousmane Sonko mo nek tête de liste nationale bu coalition yewi ñu tan Barthélémy Diaz mom meuna ra jité fi di Dakar Ahmed Aïdara fele ci Guédié Waye lolou nak buñ ko sétlo moy continuité wu li nga xamni moy élection locale ñi nga xamni ño gëna fess ñi nga xamni ño gagner seeni localité sét nañu ñoo ñoo jité seeni département kon nak est-ce que li xewon ci local dina xewat est-ce que Barthélémy Diaz dina réussir def performance yu mu defon ci local yi lu walen du moje geutam dinañ ko xam ba tay tamit est-ce que Ahmed Aïdara dina continuer di confirmer le leadership au niveau de Guédié Waye wala Aliou Sall day ñëwaat en force lolu tamit dinañ ko xamat mais buñu xolé tamit ci côté pouvoir bi Mimi Touré mo nek tête de liste nationale li nga xamni moy benno bokku yaakar muy surprise bu mak kenn yaakaru ko won kenn fogué ko won le demb ci goudi bi ñu yégué information bi dafa def effet surprise ci ñu bari lan mo tax Macky Tane Mimi Touré ak tax mu tek Mimi Touré fele ci tête de liste nationale lolu dinañ ko xam fi ak ay bëssnew légi nak Amadou Bami ñepp njottoon ni mo nek tête de liste nationale mom moy tête de liste Dakar mom mo jité benn bokk yaakar fi ci Dakar lolu nak peut-être li résultat yi mélone ci élection locale fi ci département Dakar motax changement bobu am au lieu de Diouf Sarr ñu ñew Amadou Ba mu jité fi di département de Dakar ba tay tamit ci dépôt de candidature liste yoy nonu 25 ñoo waxon ni ñom dañoo bëgg doon candidat wanté au final 15 kessé lañ mujjé non manam amna 10 yo xamni mujjé wu ñu def sen dépôt final loolu di wone ni tamit parrainage bi amna ñu bëré ño xamni galankor na leen ba tax mënu ñoo déposer ñu juggé ci politique ñew li nga xamni modi société santé bi dé ba légui mo ngi gëna metti santé bi dé ba légui xaj bi ko maton bayiko santé bi dé ba légui scandale ya ngi gëna bëri Kaolack la xewé ben bébé ñukoy wowe bébé jaar yi mais infirmier bi néwon dafa faatu té malheureusement faatul jaar yi momu defna 2 heures de temps li nga xamni ci ben carton muy lu doy war est-ce que infirmier mo wara certifier la mort d'une personne té lolu luñu wara xolat la war nañ ci taxaw jangat bu baax ba sin hôpitaux yi dal doyna war trop kaw astu soxna buñ ci juggé yagul tay li xewati té chaque jour sa ñu yéwo am ben scandale bu bess ñu yek ko ak ñu ñak kon sunu hôpitaux yi war nañ ci jog bu baax xol lan mo ci ne ñu joggé fofu dem ci sport li nga xamni moy ndaw sénégalais ñi ngi wone sen bop bu baax li ci melni Bamba Dieng demb dafa def but ak passe décisif nek homme du match wante li ko gal encore moy dafa génn par blessure mais buñu xolé tamit Sadio Mané titre Premier League mo ngi sori Sadio Mané parce que weekend bi passé Liverpool dafa nul ak Tottenham 1-1 mais aussi Manchester City dafa door duma ay duma yu metti que le Newcastle 5-0 lolou di tax ni Manchester City rawé ki di Liverpool 3 points té ñetti journée kessé mo dess ci championnat bi kon ñu mëna japp rek moy Liverpool ay chanceum réduire nañu ci course vers le titre de Premier League kon Sadio Mané croix triple té biñ doon wax pour Liverpool ben dafa ndrok mo ngi commencé wañéku mais Sadio Mané ba légui mo ngi viser croix triple parce que mom mo jël CAN té finale na Ligue des Champions finale FA Cup Carabao Cup mom moko gagné kon ça veut dire bu gagné Ligue des Champions gagné FA Cup Sadio Mané day def croix triple
ba légui tamit ci sinu internationaux yi que le Edouard Mendy mo ngi continuer ci ay difficulté ak Thiès ndax Thiès demb dafa mené won 2-0 ba ci 97e minute ci le Wolverhampton égalisé 2-2 moy lu metti ci Edouard Mendy kon Thiès mo ngi dundou ay phase yu jafé ñu ñew ci lamb sunu lamb tay euma sen daf ñu xamal ni mom combat bi di ñew mo ngi en gestation manam légui mu paré légui combat am taxaw pour mu beure wat ki nga xamni moy borom Taishinga mom néna combat am légui mu taxaw té kon du yag dara ñu gissat ko ci lamb ji lolu mo nekkon li gëna feus tay ci actualité sénégalaise bi tay ci suba ci ñu ngi leen di sante di leen gëreum di leen fatali budé abonné go leen daw leen ngeen abonné ba paré activer cloche de notification bi pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos mais aussi bu leen vidéo bi nexé like leen ko partager le ko kon gaay ñu ngi leen di sante di leen gëreum di leen jox di dajé ci kanam inshallah.